Soxna Khady ñu ngi lay nuyu, Soxna Khady Baara di présidente ONG AGIP fii ci New York City. Ñu ngi lay nuyu Soxna Khady. El ay fing lay fay. Waa di kontaan lool di am quelques questions yu ñu bëgg a laaj ci ONG bu mag bi. Di la laaj xam nañ ni am nga dama taxaw benn fundraising bu mag fii ci même salle bi. Ñu bëgg laa laaj lan moo la incité nga créé boobu ONG? ONG bi El Hadj ñu ko créé depuis 2004. Au Sénégal, à Saint-Louis du Sénégal. Li ñu incité woon pour ñu créé ko parce que dañu xool que ne jumeau yi bu njëkk ku am ay sëf rek da nga yaakaar ne place xale yi mbedd bi la. Nga yóbbu sa ay doom exposé leen. Ñu nekk mbedd bi di yalwaan. Bu ñuy yalwaan aussi dañuy dem ba dañuy feebar. Seen biir yi di daw ñuy am ay jaare. Loolu nag moo ñu gën a poussé ñu ne seexi seen place bu mbedd bi. Dañ leen war a dimbali. Man en tant que yaay sëf. Ma vivre situation bi. Parce que dama ko dund. Mu doon lu metti. Ñu essayé xool ñu ne léegi naka la ñuy def ba lool jeex ci Sénégal. Après nag ci lañ ko créé. Pour dimbali yaayu sëf yi nga xamante ne seen doole dafa néew. Duñ mën a téye ñaar ba ñetti doom. Ku nekk xam nga ne loolu dafa metti. Même boo amee ay moyens dafa metti waxantuma laag boo amul ay moyens. Te conséquence yëpp xale yi ñoo koy subir. Loolu moo ñu gënoon incité pour ñu créé ko. Bi ñu ko créé on a fait beaucoup de réalisation. Dañu essayé organiser yaay jumeau yi defal leen ay GIE. Après ñuy jaay ñi mën a jaay. Di leen financé defal leen ay financement 50 000. Ba léegi ñoom ñu ngi woon ci ay 2 millions bu may jógee Sénégal. Léegi xaalis boobu lañ jël muy tourné. Ñu téye seen ay doom ubbi seen ay store. Dans les villages. Ak Sénégal région yu bari noonu lañ def ak ñoom ba léegi nii mi ngi dox. Bi ñu ñëwee New York aussi dañ ñu jox suñu reconnaissance suñu 501c3 boobu ba léegi nag liggéey nañ ci. Ñu commencé nag léegi nii bëgg ci liggéey. Pour dimbali yaay sëf yi nekk ci àll bi. Parce que comme ni ngeen ko xamee. Bala ñoo accouché ci charette yi la ñuy nekk. Ñu teg ci seen ay doom. Xale yi dañuy dellu dañuy décédé. Nga élevé ndoo ñaari yombul. Bu ñu accusé césarienne aussi malgré que gouvernement bi léegi césarienne bi daf ko maye free. Mais suivi bi la ñuy soxla. Léegi nag ñooñu yaay sëf yooyu aussi dañuy essayé di leen dimbali ci suivi médical bi. Ñu jënd seen ay garab ba mu delluwaat ci sagom yooyu la ñuy def. Très bien madame Mbacke yaakaar naa xam nañ lu bari ci sëriñu ONG bi. Di la laaj aussi benn question parce que gis nañ ni ONG bi bu ma jumul ne nga depuis 2008 nga ko créé boobu yaa ngi Sénégal 2004 boobu yaa ngi Sénégal. Sa bonne volonté jàpp la ba nga ñëwee fii ci New York aussi banko say loxo rek mais toujours da nga fexe jaayante ba fa 501c3 génn. Waaw parce que boo xoolee xam nga dëkk yi. Ñun Sénégal rek ñoo xamagul valeur yaay sëf. Yaay sëf yëpp dañu sonn. Soo ñëwee fii États-Unis am na journée bu ñu tuddee journée des jumeaux. Ak yaayu sëf yi. Soo demee France pareil. Soo demee Canada pareil. Boo ñëwee Sénégal rek ñoom ñoo gën a sonn. Te pays sous-développé la. Loolu nag lañ jóg pour xeex ko. Très bien. Dañu bëgg a jóg suude wu. Yaayu sëf yëpp jàppante joxante loxo. Ñu jeexal loolu mu jeex. Parce que gouvernement bi war nañu reconnaître. Bu njëkk. Temps wu Senghor. Amoon na. Sœurs yi dañ daan may ay cérélac di joxe ay meew parce que loolu c'est des cas spéciaux yoo nga xamante ne état bi daf ko war a xam dañ leen war a gën a sensibiliser en tant que yaayu sëf ñoom ñu dugal seen loxo bay ci waar wi. Très bien waaw di gis ni aussi seex nekk loo xam ne jagle yàlla la. Doomu aadama rek sax la kenn munta mooy di mbiru yàlla suñu borom kon buñ ci demee rek ba nit yàlla dénk la ci ñaar. Loo xamante ni milliardaire yaa ngi fi amuñu ko. Millionnaire yaa ngi fi amuñu ko du loo xam ni kum soob nga am ko yëf yàlla suñu borom la. So ñi di la laaj nag yaa ngi bëgg a yaa ngi bëgg a organiser benn fundraising bu mag fii ci même salle bi nga wax le 6 juin. So léegi yow lan nga namoo defaatal ak yaay sëf yi buñ jéggi buñ pare activité boobu yan activité nga amaat pour dem koo def ak ñoom. Merci beaucoup El Hadj ci sa question bi comme ni nga ko waxee fi nga démarré foofu lay laal. Parce que comme li nga wax rek buñ ne laa seen yàlla jagleelu ko ku ne. Buñ ne laa ëmb nga seet rek. Li ngay yëg yow yaa ko mën a xam. Da ngay nekk dans un état dépressif boo xamante ne tu ne peux pas comprendre. Buñ la ko waxee dootoo nelaw dootoo toog sa xel bi dafay dem ëmb bi rek choc la ñu annoncé la ne la ñaar doom nga ëmb. Après ëmb bi accouchement bi.
comme man Sabakar ay jumeaux la tawlo j'étais trop jeune xamone eumbu xamone lan la ça m'a tellement choqué yoy yeb makoy vivre goudi yoy man lima don xalat man mako xam parce que musuma won eumbu ci ñew ñala ñaar lool rek déjà c'est choquant nga paré wara nampal ñaar nampal ki mu metti ñu fébar nga bar jël ñom ñaar yeb ki fébaré tay ki fébar le lendemain non lañ koy défé légui nak ñu né ciono bobu dafa wara jéx té ku am moyen sax dafa metti waxal waxantuma la ku am moyen ñun ñoy ambassadeur yaayu seen yi bëgg nak seen ciono jéx lool nak moñu poussé tay bañ né dañu def fundraising fond yoy yeb buñ ko défé aussi dañ koy def pour mu démarre Sénégal ñu jappalé leen ci wut ay ambulance wut ay centre wut ben centre de santé ko xamé dañu ci koy dëgg ci fay yoy yep moy suñu mbébal projet bi mi ko tudde won makanu sé yoy yep lañ bëgg réaliser pour séki nek ci jamm ñu jéxal cioro yaay sé manam mbacke li nga fi wax amna solo am solo bo xamné en tout cas ñu ngi lay ñaanal yalla mu jappalé la gis na ni aussi né nga da ngay taxawal fundraising le 6 andi ci Kutia show bu ma jumul lool nga ban message ngay lancer sénégalais yi ak Kutia ci le 6 juin bi nga xam mom nga dama amal fi ci bir salle bi ci bir New York City Manhattan parce que beaucoup élage parce que li tax ñu jël Kutia show Kutia dafa nek suñu paré di ñu jappalé ci lu nek nak am xol bu rafet je profite de l'occasion aussi me remercier parce que Sénégal def ko yu bax ñi ngi mais Kutia personnellement dafa engagé wu ñew na dama ñew New York jappalé leen ba yeen li ngeen bëgg suñu borom defal leen ci parce que li ngeen def xéetu jamm Yalla la ñun aussi ñun tamit ñi koy déllo jukal diko wax welcome di wo ñëpp di wo société sénégalaise bi di wo société africaine bi di wo ñëpp ñi ngi leen di wo kuy jamm Yalla rek mën nga ko commencer fi def na comme li Yalla wax al harakatu baraka yeeng bo def barké ngi ci ñi ngi defal ñëpp te xamné ñun li ñu taxa jox moy dimbali askan bi dimbali yaay sét yi te ki wax ak yeen ni daf ko dund motax mu koy def merci beaucoup madame Mbacke jërëjëf merci beaucoup.